nuy naa leen bu baax a baax mbokk ñuy seetaan mbégte la may joxal di janoo ak yéen gaaw bu jot ci buzz de la semaine ni ñu ko tàmm defee bu ngeen taxi luwaas lëf ma xuus ak yéen ci faram fàcceek li jot a xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi. dañu koy door rek lu bees la juddu ca mbirum Lissa Tine may soxna soosé de Réfane ca diwaanu Bambey gannaaw bu ñu ko kidnappé fukki fan ak ñeent ci weeru avril atum 2019 ba ndëgëni si section de recherche bu Colobane teg na loxo talaata gi ñu weesu Modou Yade ma ne woon borom këram ba placé ko en garde à vue ñeel l'enquête bi Lissa tolloon ci ñaar fukki at sëy na ba tas am sa doom bu jigéen gu am ñaari at waa këram nag jëkkëram jëwoon la ñu dut baaxam ni moo ko sàcc yaayam doon xamle atum 2020 ni Modou Yade moo woolu Lissa Ndakaaru ngir mu jël si seen dund doom ji l'enquêteur ya gisoon nañu ne nag waa ji moo ko mujjee woon woo ñu localisé appareil ba këram ca Sicap Mbao laata muy fay Lissa nag da doon ñëw vacances Colobane ci baayam foofee la xamanteeg Modou Yade mu takk ko waaye daal juróom benn weer ci kanam sëy ba jurub coow mu daal di tas jógee Touba Yacine Ngom di wéyal naan rek Modou bëggoon na takkaat seen doom ji waaye dañu bañoon waral mu def jëf junni mel mbir mu yéeme loolu moo am aljuma ji weesu ca Yëmbal cité comico benn soxna bu wuyoo ci turu Mame Diarra Fall toll ci ñaar fukki at ak ñeent moo réer ba noppi rek kenn mënu ko jot ci téléphone am li ci gën a doy wax moo di ne laata muy dem nag dafa fësal ay mbind yu doy wax ci réseaux sociaux yi doon wax ni da doon sentir ni dañu koy topp ba mu waxoon ko sax ab takk der waaye jurul dara yile nataal nag moo newoon ci compte Snapchat am moom Mame Diarra Fall. Juge bu ñaareeli cabinet daal dina inculpé Cheikh Amar gannaaw ba mu di ko toppee rek tentative d'extorsion de fonds dénonciation calomnieuse ak itam faux et usage de faux en écriture privée source a doon xamle ni maître Bamba Cissé moo doon assisté client bi magistrat bi nag topp na réquisitoire procureur ba ko waxoon mu inculpé patron TSE bi gannaaw plainte ko Samuel Sarga àllax ba gi di ñëw nag la ñu woolu ñaari parti yëpp ca bureau magistrat gi ngir ñu janoo homme d'affaires bi dafa tegoon plainte ci ndoddi ancien ministre de l'énergie gi doon ko dut baaxam ci escroquerie ndax nee na da koo jëlal ñaari milliards yu mu waxoon ne Abdoulaye Wade moo ko soxla te jébbalu ko Samuel Sarr itam porté ko plainte di wax ni ñaari milliards yooyu bor la woon bu Amar yore loon Abdoulaye Wade ancien président sant ko mu dem jëlali ko xalima gaaj yi moo doon addu ca la xewe woon Dubaay ñu bari doon ci yëy yàbbi boobaak léegi nee na nag du jugé soxna yooyu ndax xamu leen te it xamul la tax ñu def lu ni mel am na ku ca tëbee juróom-ñaareelu étage te dañu nekk ci société bu nga xam ni nit ñi jéemuñu xam la tax ñenn ñi di doxaleen nu ni mel ndax duñu gis lu dul jëfi jamono ji ñu toll nag jigéen mësuñu ko fi jox cër te loolu dafa yàgg ci suñuy jamonoy maam la woon xalima nee na tey bu ñu demee ba jigéen yi di amee xaalis yi le ana moom leer na ko ni kenn bëggul ñëw ci àddina di def loolu ngir jëlee ca koppar ba mu gisee vidéo bi nag dara neexu ko si te mën na waat ni ña ko doon def lañu def neexu leen moom nag ñi ko xam dëgg xam nañu ni dafa yàgg liggéey te newul ne xaalis bi mu mës a am yépp a baax waaye daal amuloon pexe te daf see jógee waat ni dootu ci dellu ndax daa am doom bu jigéen bu war a màgg bëgg na nag mu jël ko ci lépp bañ a màggee xaalis bu salte xalima di ci doolee ñaax askan wi rek ñu bañ a juger ak saaga yooyu la jigéen ndax xamuñu ndax am nañu ay waajuram déet way la rek am yar nañu leen yar bi war Dieyna Baldé itam barkeelu na ci google scandale amee woon ca Dubaï doon wax ci njëlbeen ni rek jaaxal na ko ba sax gëmul la ñuy wax ni am na ay sénégalaises yu sa bokk Dieyna nee na am na loo xam ne rek xel nanguwu ko waaye itam bu dee ne am na nañu borom bi jéggal teg na ci di leen ñaax rek ñu delloo seen xel ci sunu borom tey bàyyi xel itam seen waajur yu jigéen yi bañ di soobu ci xeetu jëf yu ni mel ndax Dieyna nee na dara jaru ko ci àddina Aïssatou Diop Fall dal dina yëkkati ay kàddu jëmale ci lëkkaloo Wallook Yewwi Askan Wi Aïssatou nag na mu leen dippe moo di arnaque du siècle nee na nag Yewwi bu ñu may tuwulee ci les élections législatives la ñuy tasaaroowee ba faaw ndax ca biir Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko amu fa doole dañu ko jiital dong ndax da leen ëpp buzz waaye kii di Khalifa Sall mooy bopp ba nee na nag Sonko la mu yàgg a wax gëmu ci dara te mënatu fee waxi anti système jàngat ga mu ca toftal moo di ne rek ku bëgg a def politique fii ci Sénégal da ngay def terrain ndax moo di base bi si ay mbindu yu mu fësal ci réseaux sociaux yi ku caamori ci xam leen ni rek génn na ca TFM nee na nag delloo na leen lenge ya te looloo ngi lalu ci sortie ga mu def ci Oustaz Modou Fall ma mu bokkal bërëbu liggéeyu kaay ga ginnaaw loolu nag Kouthia lancé na chaîne YouTube boppam ngir di fa wëyal di liggéeyam Kouthia waxoon na ni du animateur artiste la bu libre te indépendant te noonee lay wëyee ndax yàlla ñëpp la fi nekkal te moom dafa yàgg gore kii di Oustaz Makhtar Sarr nag àdduna ci démission Kouthia ga ca TFM jaarale ko ci ay mbindu yu mu fësal ci page Facebook am Makhtar Sarr nee na moom Oustaz la ñu koy woowee te si télé la nekk waaye daal Kouthia la mu wax nakariwu ko ndax dëgg la te dëgg yàllaa ko moom bu dee loolu moo tax rek ñu bundu xatal ko ba mu bàyyi télé ba mu newoon ñu ngi di ko ñaawlu te di ko ñaanal yàlla mu fay ko yiw ci dëgg ga mu wax ba mu jural lu ni mel
Pape Djibril Fall dañu ko recalé woon ci njëlbeen mayoon ko ñaari fan rek ngir mu matale ay parrain wa ma mujj na ko nag validé ndax matale na la ñu ko laajoon waaye nag ay membre coalition carlénéen ñooy dut baaxam journaliste chroniqueur bi ci ab trafic de parrain mu di lu cellule de communication professeur Amsatou Sow Sidibé dëggalal sunu ay naataango moom la nag defu lu dul yokk ci xar mi karaw ndax nee na Pape Djibril ba mu jëlee ay parrain moom validé candidature am ba léegi kenn mënatu koo jot Pape Djibril ma sunu ay naataango jokkool nag weddina tuuma yooyee di wax ne dara amu ca nee na ba mu defee appel ngir parrainage gi ñu ngi woon rek sur le terrain Amsatou Sow Sidibé yónnee ko bataaxal ba nga xam ne ni newul Ndakaaru mu am ko mu ko booleel moom it mu yónni kenn mu dem daje jeeg kooku journaliste bi xam ne ni professeur dafa bëggoon doon deuxième ci liste bi kenn àndu ca woon ko mu yónni andi ay parrain document ba ci boppam di bidolu faux ndax daa am ku jël rek bic remplir ay numéro pièce d'identité yu amul ba tax na 15000 parrain ya muy wax ni am na ko du benn dëgg ca document ba 5000 faux parrain ñoo ca newoon Pape Djibril di xel ñaar ndax newul ne Amsatou dafa ñëwoon dong ngir ay faux parrain moom invalidé candidature am gannaaw l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga geneen kawtee fadal di woon na yam ci l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack mu di rek génnu pat dina Jaari Diallo tolloon ci benn semaine dong ba mu juddoog léegi Jaari Diallo ma nga judd semaine bi ñu wees ca poste de santé war jaxal mu am ay jafe-jafe ñu évacué ko l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass gannaaw ab arrêt respiratoire ba ñu delloowaat ko mu rek defatoon beneen crise benn aide infirmière ni dafa dee journal bi di ci dolli naan moom aide infirmière bi lee nga xam ne rek xelam màccul ci lu ni mel moo defar certificat de décès wu gune gi ba noppi rek yóbbu ko morgue ba bàyyi jaari Alxasan Diallo dem ànd ak benn xaritam ba mu téye xale bi nag ngir ñu denc ko ci la liir bi tàmbalee di jooy ñu yóbbuwaat ko pédiatrie ba mu mujj génn àddina jaari def na lu tolloo ko ñaari waxtu ci benn keesu madaar gu ñu ko dugaloon ba baayam ñaxtoo lu ni mel nag kenn ci personnel lu l'hôpital ba ni ko demal fu la neex ci noonee la jébbale plainte gannaaw ba ñu dégloo aide infirmière bi dibéer gi ñu weesu nag biral nañu garde à vue wam ñu ngay woy nag di àddu ci coow la dox diggante activiste bile di gas El Salvador ak waa kër maire Mansour Faye donte nag activiste baa ngi kaso ba ndëgëni si ñenn ci waa këram dañu demoon seeti Mansour Faye ngir ñaanal njekk seen dooma bu nu sukkandikoo ci maître Alioune Abou Talib Gueye may avocat wu activiste bi ay nit nee nañu Mansour Faye dafa jéggal El Salvador loole nag na mu ko dippee moo di ab manipulation politique ndax nee na client am yabalul kenn kër Mansour Faye ngir ñu baalul ko ak ña ko def si seen coobare bopp la ñu fa demee nee na nag boo dee baalu day fekk nga tooñ te ci lu ni mel juge bi dong ci mën a teg na ci ne faaw Mansour Faye retiré plainte am di fàttali rek ne fukki fan ak ñaar ci weer wi yemook alxamis gi ñu weesu la ñu doon ko àtte listu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru ñeen législative yi ñu dëgmal fanweeri fan ak benn ci weeru juillet rejeté wuñu ko nag waaye ba mooy tuulee ca la ñu jëm problème ba ca lalu nag moo di non respect wu parité gi ndax juróomi góor a fa nekk ak ñaari jigéen ngir rectifier loolee moo waral rek meeru Ndakaaru gi demoon àllarba gi weesu ca bërëb bi direction générale élection yi dafa bëggoon nag jëlaat dossier wu Yewwi Askan Wi daal di amal coppite ya ni ki noonu nag mu bëgg a convaincre ña fa nekk daal leen di xamal ni dafa am ñu bàyyi ci ñoom ñu bañal ko ci la doon forcé ngir jàll kuréelu Benno Bokk Yaakaar nag bégguñu dara ci doxalinu meeru Ndakaaru gile di Barthélémy Diaz ca direction des élections bay dut baaxam jiitu réew mi ne moo waral situation ga fa amoon Farba Ngom nag àdduna ca di wax ni Barthélémy joxul cër sénégalais yi la xew nag ñoo ko waral ba tax na nañu jël seen ay responsabilité Farba dolli na ci ne bu dee complot la na Barthélémy dem xooli warkatam waaye daal ñoom nañu xam ni ñoom waa Benno Bokk Yaakaar dootuñ may kenn muy dal ci kaw njiitu réew mi Macky Sall laaj ga mu leen ca tegal moo di ñoom ñooy ñan ba di dem direction des élections di fandi scandale di joteeg takk deri loolu du cëru maire rax si dolli du mandataire boo juumee nag da ngay nangu sa njumte dootuñu mayeti kenn ci li des si législative yi ñuy dut ba xam seen njiit mi Abdou Karim Fofana yëkkati na ay kàddu teg ci ndoddi Barthélémy Diaz di wax ni mooy noonu Yewwi Askan Wi bi njëkk ndax leen rek lay wut moo di féewale leen ba fii nag kenn déggu ko mu wax si benn projet gu mu am ci Ndakaaru ngir lu ko jëmale kanam lu mooy rek jigéen ne ay don Abdou Karim nee na bu dee Barthélémy Diaz gis président da koo ñor loolu du jafe ndax ñoom dox nañu lu bëri te njiitu réew mi newul ku ñàkk volonté ba tey ci mbirum Barthélémy Diaz Bamba Fall moo di ko ñaawlu ci ay njëlbéen kàddoom ndax nee na ñoom ay maire lañu te Ndakaaru la ñu nekk booy xool nag maire Ndakaaru yi fi jaar yépp mësul am ku ci xeex ak ay takk der di jalgati ak forcé ay institution yaakaar na ni nag Ndakaaru waroon nañu weesu lu ni mel nit nag bu ñu la tànnee def le maire war nga xool say kàddoog say jëf bañ di wax lu ëpp Bamba nee na nag ku jalgati dañu laa war a yar ndax ñoom nekk nañu fi ay maire am jafe-jafe ñu tëj leen Barthélémy nag ñëweewu fa woon titre maire titre candidat la fa ñëwee te sax candidat amu fa waaye mandataire fa am droit ba tax na bu deful lu dul yoon ci turu candidat am la ko defee kon nag bu jalgatee dañu koy teg ci yoon si complicité wu benn agent wu cadastre Ibrahima Ndiaye dafa joxoon ñetti terrain yu ñu identifié wu la responsable Benno Bokk Yaakaar gi di Pape Diallo mi ñu gën a xam ci Zator Mbaye moom la nag daal koy yóbbu ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru di ko toppee escroquerie usurpation de fonction ak faux et usage de faux ci ay documents administratifs ci plaintam ga nag ministre conseiller wu njiitu réew mi xam le na ci ni waa ji dañu ko woon rek ab élément
élément wu GIGN la di liggéeyee présidence ba waroon ko sax carte professionnelle u gendarmerie ci noonee la ko proposé ay terrain ca Maris moom it mu soxal ko ci la ko jébalee 1 million ak juróom benn ngir am ñetti terrain waaye nag ay kayit yu baaxul la ko jox nee na ba ñu àndee dem impôt et domaine bu Foire ngir yoonal kayit yi dafa waxtaan ak benn gendarme ba noppi yóbbu ko bureau wu Bourguiba foofee itam mu defaat noonu mu tàmbalee ñàkk kóolute ci moom daal di laaj agent wam boobu ba léegi nag amaatu ca benn xibaar waaye nag loolee Zator Mbaye wax Ibrahima Ndiaye ma juddaatu 1990 da ko weddi ba mu set di wax ni benn agent wu cadastre bu tudd Jibi moo ko commissionné ci xaritam bu ñu naan Saliou Fall la xamanteek Zator loolu waral mu jaayee leen terrain yi 1 million juróom benn ya di neexalam benn terrain mi ngi jar juróom fukki million ca Maris mu di ci dolli naan mu ànd ak avocat wam maître Bari dem defar attestation ya ba mu ko yónneewee document yi nag mu dindi turu Malal Bari def sa Papa Diallo Mbaye ndax la mu nekk ministre moo tax bëgguloon turam nekk ci kayit yi moom it mu defalee ko na mu ko bëggee attekat ba teggil na prévenu ba tuumaay escroquerie ba ak usage de faux ba ak itam usurpation de fonction bi daal di teg ci ndoddam 2 atu kaso yu muy tëdd benn weer ba ñeel faux. Ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique daal di wane àddu rek ci câble de communication train express régional ya ñu daggoon ba si ñu génn ba ñu xawoon tagga témbeel liggéey bi ca ndajem sapeur pompier nag la Antoine Félix Diome yëkkate ay kaddu di leen wax ni ci waxtu yi ngeen ñëwee di def seen kéem kattan ngir muccal nit ñi yeneen nit a ngi sóobu rek ci ay xeetu ñaawteef loolee nag du lu ñuy bàyyi mu jàll ndax nguur gi dana ko topp ña ko def jébbal leen police ngir mu def liggéeyam procureur de la République Amadou Diouf acte de terrorisme la dippee lu ni mel ba sax yëkkati section de recherche bu gendarmerie ngir ñu leeral mbir mi. Tribunal de grande instance Louga daal di woon na jël ndogal ba noppi ci mbirum Astou Sokhna waaye nag le quotidien moo doon ñu xamal ni geneen procédure judiciaire bir na ci loolee ay avocat wu famille Astou Sokhna dañu dugaloon geneen plainte gu soxal gynécologue ak sage-femme yu l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga la ñu lay toppee gynécologue baa ngi yem ak homicide ak non assistance à personne en danger famille ba nag nee nañu dañuy toppee itam sage-femme détaillé homicide involontaire teg nañu plainte itam sage-femme yu équipe bu ngoon gi di leen toppee waat faux ak usage de faux gannaaw ba ñu leen daanee rek juróom benn weer yu ànd ak sursis maître Ousseynou Gaye di kenn ci ay avocat wu partie civile bi xamal na sunu ay naataango ni sage femme yi dañu defar certificat de décès bu yemawul ak la faat ndaw sa teg na ci ne rek waa kër victime bi xaaruñu ay condamnation pénale ndax du loolu la ñu soxla la leen soxal nag moo di ñu jël décision benn yoon ñu mën a xam mbiruma Fallou Mbaye daal dinañu ko yëkkatiwaat ca quartier unité 19 bu plan Jaxaay ab doomu journaliste la dëkkandoo ya dóor ba mu sonn di ko dut baaxam ni moo waral googule meurtre jaaree ci tournevis loolee ma nga xewoon weeru août atum 2021 ci ab xeex bu doxoon diggante ña fa rek doom bu jigéenu journaliste bi ak ay ndaw yu bawa woon Malika ñëwoon dox si xale bi ca plan Jaxaay àllarba gi weesu nag ay boori 18h la xaritu Fallou yi seen gune gi caam nga xam ne rek daa làkku ji woon fukki weer ca Casamance ñu dogaale ko di ko yàq xetemexe ba noppi fàttali ko génnu pàddina seen xarit wi ñu woo police su Jaxaay ba ñu dem ca bërëb yo yóbbu juróomi gune yooyee waaye daal dañu bàyyi waatoon ñaax ci ñoom placé ñett ya en garde à vue ba si ñu génn la ñu leen wanaleeg procureur ba ca la ñu leen toppee yem ak violence ak voie de fait. Ismaïla Diallo ak Mamadou Wuri Bari police daal dina leen di teg loxo ba sax di wër Thiam Mile di seen receleur loole nag mi ngi lalu ci cambriolage ga ñu amal ci institut Pasteur guddi juróom-ñeenti fan jàpp fukki fan ci weeru mars la ñu fa njëkk a dugg ñaareel ba yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril gi ñu génn ca fenêtre ba la ñu doon jaar ngir dugg ci salle bu mag ba guinéen yi le nag jël nañu fa juróom benn ordinateur portable ab montre connecté wu marque K60 benn sacoche bu def ay document ak fukki junni ca caméra de surveillance la ñu leen gisee dal di leen di jàpp. Samba Yade ni ki ba si ñu génn lañu ko doon àtte ca tribunal de grande instance su Ndakaaru di ko toppee coups et blessure volontaire teg nañu ci ndoddam nag juróom benn weexu kaso yu mu dul tëdd daan boobee la ñu ko teg ngir avertir ko ab coow wala boolu ceebu jën donga tax rek mu xokkatal xaritam wi di Mamadou Diallo ba mu jëlee ci ay gaañu yu metti Samba Yade nangu na tuuma ya yëf yaa nga amewoon rek ca seen kër seen benn xarit bu di wuyoo ci turu Sylvestre Mamadou Diallo da ko mujj baal waral ñu teggil ko tuuma ya. Police du tourisme da dinay teg loxo ba si ñu génn ab mbooloo fukki nit ak ñeent ci ay appartement meublé yu nekk Hann Maristes ak Parcelles Assainies ñaax ci ñoom di ay jigéen bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur góor ña dañu doon sóobu rek ci mbirum acte contre nature maanaam góor jigéen ya doon leen wutal ay client ndaje googule lank la ñu waajaloon ngir bu weeru koor gi jeexee ñu amal ko journal bi woy duñu xamal ni rek fukki góor yaak ñaar ñañu di sa tudd ñi ngi am diggante fukk ak juróom-ñaar jàpp ñaar fukk ak ñaar ci ay at ñaax ñu jigéen ñi nag ñu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñeent ña nga luwee woon ay appartement ca résidence Bassis ca cité Suprême ak résidence Bahia ba nekk Maris doon fa amal seen jëf ya dañu leen boole nag police daal fay dem ni ki ba si ñu génn la ñu leen defee parquet wu Ndakaaru di leen toppee acte contre nature détournement de mineur proxénétisme non inscription au carnet sanitaire ak chantage seen procès baa nga ñu jàppal xemis gi di ñëw.
meeru Jareer gile ca Fatick di Thérèse Faye Diouf doon it kenn ci ay responsable APR dal dinay sekk waxtaan ak sunu ay naataango di ber gi weesu ba biral fa décret ba ñu signé woon juróom-ñetti fan ci weeru janvier mu soxal organigramme mu ville yi conseil de département yeeg yu communes yi loole nag ngir xam le ni Barthélémy Dias amul benn droit di def Guy Marius Sagna conseiller technique dénk ko question sociale yi jël itam Seydina Oumar Touré def ko conseiller technique dénk ko kaaraange. Thérèse nee na ci organigramme mu ville ba doo ca gis fenn fu ñu xam le ni maire bi am na sañu recruter ay conseil technique ba tax na rek dañu war a yemoo organisation ak réglementation ga nguur gi tëral. njiital groupe parlementaire démocratie et liberté Cheikh Bara Dolly dal dina rek biral démission ca PDS la mu mënul dékku nag moo di la ñu ko seppi ci seen liste départementale wàllu Sénégal ca Mbàkke jiital frère am bi muy wujjeel di Abdou Mbàkke Dolly ma ñu def tête de liste investir ko ci proportionnel gi xamle na ni nag PDS dañu ko wor ak li mu defal kuréel ga yépp njiit ya dañu ko jàmpaakaay ginnaaw ba tax na rek bu ñu yaakaarati dara ci moom laaj ga mu ca toftal moo di naka la ñu mënee def Abdou Mbàkke Dolly tête de liste ca Mbàkke te newul sax membre PDS te fàttali na ni moom mujjoon ca législative ya woon atum 2017 digganteem ak PDS nag nee na jeex na ndax day dem seet ci leneen. investiture ya ca biir wàllu nag jurul lu dul ay gedd ndax bu weesoo Cheikh Mbacké Dolly Mayoro Faye itam nga xam ne moom la ñu dénk communication ak alliance électorale PDS daal dinay delloo lenge ya la muy ñaxtu moo di la ñu ko teg 19e place ci liste nationale wàllu ñeel législative ya ñu dëgmal fanweeri fan ak benn ci weeru juillet loolee na mu ko jàngatee moo di ne doomu Abdoulaye Wade gi da ko war Mayoro nee na dafa yàgg xeexal Karim waaye tey rusange dong la ca jëlee te dootu ko nangu ndax day xooli leneen. section de recherche bu gendarmerie daal dina jëlaat faux billets ya ñu saisiroon ci coowal faux monnayage ñu doon tudd député wu APR gile di Seydina Fall Bougazeli ak juróom ci ay complice ba ñu yóbbu woon leen kaso la ñu doon leen toppee yem ak association de malfaiteurs faux monnayage ak corruption ñoom ñëpp nag amoon nañu liberté provisoire ba mu des burkinabé bii di Moussa Ouedra Gogo niki ba si ñu génn sax la dugal geneen requête ngir am liberté provisoire l'observateur di xam ne ni fausse coupure yooyu dañu ko war a saytu ndax lu nem si yàlla doyen des juges Samba Sall noonu la gannaaw ba mu leen auditionné woon na ba noppi. Ahmed Khalifa Niass yëkkati woon na ay kàddu jëmale ci coowal Dubaï gi na mu jàngatee lu ni mel nag moo di ne scandale googu mi ngi mook sénégalais yi nga xam ni dañu bëgg a am lépp ci saa si te duñu sonn te la xew Dubaï dong lay mujj jur. Ahmed Khalifa crise générale la dippee loolu ndax nee na rek bu dara newul ci poche yi ñi feebar mënuñoo faju xiif ak ñàkkum liggéey wër ñu njàng mi sooxe loolu yëpp ay résultats yu négatif lay biral ku ne ngi xalaata defal yaayam lu baax ak ay waajuram ak ki rakkam. lu bees da di woon na juddu ca coowal 94 milliards ya Ousmane Sonko doon Baram ancien directeur du domaine Guilé di Mamour Diallo njiital kuréelu Pastef gi dafa jébbaloon ñaari plainte ca table procureur de la République ak doyen des juges ñeel transaction immobilière yu jaarul yoon ak détournement de deniers publics OFNAC nag ci ay rapport 2019 2020 ak 2021 daal dinay jox dëgg Ousmane Sonko sulliwaat wax ji ni ko Libération di xamle la juddu ci l'enquête ba di bureau association de malfaiteurs bu nu sukkandikoo ci OFNAC TF 1451 R bu 250 hectares ca Rufisque ñu inscriroon ko ci turu ndem si yàlla Ousmane Mbeng dañu ko jaay ak ay acte notarié ci société immobilière SAEM Indépendance atum 1978 ci cadre échange gu ko état di jox terrain wu benn hectare ca Mermoz yu ñu dindi rek ci TF 5725 DG contre 132 hectares yu ñu immatriculé TF 2887 R inscrire ko ci turu nguuru ko Sénégal atum 1997 SNHLM moom 125 hectares ya ngir samp projet wu Parcelles Assainies ak Kër Massar Rufisque niki noonu SNHLM di dëggal ni dédommagé na SAEM Indépendance si ko pour 605 millions 583 mille 500 jaare ci ab chèque bu DG wu société ga wax ni jotu ko benn yoon ña war a doonu dem si yàlla Ousmane Mbeng nag saisiroon justice ngir ñu dakkal njaay ma waaye daal dañu gis ba tey ne joxuñu leen seen ay droit gëstu ya sa OFNAC amal di firndeel lu bari ca la ñooñee di ñaxtu ba tax na rek ñu biral ci loolee mbirum association de malfaiteurs escroquerie ak complicité d'escroquerie. patronu Sweet Beauté gile di Ndeye Khady Ndiaye ma nga woon ci ay bërëb bi division spéciale de la cybercriminalité ngir ñu déglu ko gannaaw plainte ga mu jébbaloon ca table procureur de la République Ndeye Khady dafa dut baaxam Adji Sarr ak Françoise Hélène Gaye ni ñoo nekk ci ginnaaw vidéo boobee ñu jëlee woon ca janoom ba woon ak masseuse bi ca bureau doyen des juges dal koy tasaare maître Ibrahima Mbeng maître Ousseynou Gaye ak seeni ñooñ jaay conseil yu Ndeye Khady Ndiaye fasuñu yéene bàyyi mbir mi mu sedd ndax nee nañu dañu koy topp ba fa mu yem ngir ñu teg daan ñañu di ca tudd ndax kenn amul sañ-sañu filmer procès d'audience rawatina rek audition gu amee woon ca bureau doyen des juges d'instruction
Fallou Diagne ñaar fukki at janoon ak l'enquêteur yu commissariat d'arrondissement wu Jaxaay nangu na ni nag moo jàmpaak menuisier métallique gi di Alioune Badara Ndour mi ñu gën a xam ci Badou toll ci fukki at ak juróom-ñett Fallou daanu bon benn gune gu jigéen gu dëkk ci koñ ba la ko xale bi di gën a bañal bëgg-bëggam nag Fallou taxul mu bàyyi korité ba ca ëllëg sa mu woo xale bi invité ko këram mu bañ ni ko rek daa tëdd Fallou coupé ay simili ci kanam mu yëg ci seen kaw terrasse di doxantu seen gune gi ci mbedd mi mu daal koy woowaat ni ko du sax waxkatu dëgg xale ba yeggee saaga ya Badou Ndour ma mu àndaloon moom le nag ndey wax ak Fallou ñu daje ci mbedd mi Badou taxawloo Fallou di wax ci loolee Fallou xamal na l'enquêteur yi ne paaka nga mu yoroon la ko jam mësul jotee ak moom waaye tam duñu ay xarit guddi googu moo di njël benn yoon gi ñuy wax ñoom ñaara donte ñoo bokk benn koñ ba ñu dëkk di rek daaru cubb waaye daal daawuñu ànd Fallou ba mu jógee village am yàggul te it ci lu yàggul dara la waroon dellu dem bay ji niki ba si ñu génn lañu ko waroon wanaleek procureur ñeel meurtre way la assassinat médecin légiste ga di biral si certificat wu genre de mort gi ne gune gi rek mi ngi génnaat dina gannaaw ab plaie thoracique pénétrante et profonde avec perforation aortique hémorragie interne abondante à la suite de coups et blessures par arme blanche mu di paaka ba alxayri dal dinay birati fii ci Sénégal ñeel célébrité faat ne doom ci woykat bi lee di Daba Sey dal dina am borom kër ku góor ka nag terale ko juróom-benn million iPhone ak takkaayu or ab footballeur moo ko jël soxna Dakar Buzz ngi koy ñaanal sëy bu barkeel njaboot gu barkeel itam toftandi ci mu ngoog mbokk yi lii la ñu andi loon tey ci Buzz de la semaine ni ñu ko tàmm defee ak yéen samedi bu jot duma tay ci di leen ko bamtuwaatal li jot a xuus ci ay xabaar gën a fës ci biir semaine bi la ñu leen di baaxee buñ ca noppee bàyyee leen tontu beek laaj bi dama fay jaare rek jaajëfal équipe technique u Dakar Buzz yëpp di jaajëfal Muntaga di jaajëfal Amadou Malika mi fare woon ci caméra bi waaye itam di leen jaajëfal yéen ñi safoo di ñu teewlu di leen jox dig daje beneen samedi incha allah